jërëjëf jërë ngeen jëf Mbaye 2 minutes mboolem asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sutura di leen ñaanal yal na leen yàlla dafa cat dafa leen ko ak mboolem julit soo leen gisee ma taxaw fii ah fii kenn du taxaw ku dul man ndax nag police maa fekk la bëgg te duñ ko xaj kenn yàlla dafa dogal ne ñun ñoo fekkee waaye tubarkalla di wax rek ne ginnaaw bi ñu sant yàlla julit sant yi Seydina Mohamed ñoo ngi ñaanal tubarkalla sunu way daw lañ waane di ñaanal alaaji Mandiaye Badiane nga xam ne tubarkalla mooy kër gi mooy lépp tubarkalla Badiane Sakura Wali tey jii kan noo ko fi ñëwal munoon nañ ne Sam day ñëw munoon nañ ne tubarkalla ku ne dina ñëw waane tey jii kenn moo fi bàyyi moo ñëw muy Assane Badiane mii tubarkalla ànd ak rakam yi l'international Moussa Badiane tubarkalla nga xam ni tubarkalla ah ñu bokk ak Amari ndey ak baay bokk ñoom moom bàyyi de ndax nag Mandiaye mooy taw waane alaaji Góora Badiane mooy caat tubarkalla tey jii ñu am gan di ko tudd gan gu baax tubarkalla kon dañuy ñaan yal nañ ko fekk di ko fekkewaat gan gi ñuy tudd ah Amari man la woo waane man rek la wax tur bi de waane kon imam Mansour Ndaw kon ñu teewlu tubarkalla di nuyu suñu yaay ndey nga xam ne moo uuf njaboot bi fa tabaarakallaahu nga xam ni Amari ay doomi ndeyam ñoom Ablaye Ousmane Biri ñëpp ñu ngi fi tubarkalla ak Pape Diakhaté mbokkam yéen ñëpp xaritam nga xam ne démb ñu ngi fi kon ñu teewlu doo tudd ana ki ne ca xarma ka ne ca xarma imam jox ko xam nga xam ne ci ne man di jënd xarma ki nekk ci xar bi ki nekk ci xar bi loo taxal kat yóbbaale ma lii xaj loolu faaw ma jamas ko ay jël waaye balaa ko sekk nekk waaye xelam lépp di fi may waaye nekk fi waaye xelam lépp di fi ki nekk ci xar mi ki nekk ci xar mi dama dimbali oh Cheikh Mouhamed doomu ndey Amari tubarkalla mën a ndaw imam buy tudd ndaw la sant doom da yëg ki nekk ci xar mi leetal nañ ko ki nekk ci xar mi waaw xam nga nee nañ ndigal li foofu waaw nan la tam nan la Omar Saba ngi leen toog Omar Saba ngi leen toog digganteem ak Amady Badiane di leen Omar Saba ngi leen toog moom tamit ñëw nañ tudd Cheikh excellent waaye ñu déglu léegi ci jotaay bi toog lan beeroon ci jotaay bi toog. jërëjëf Abdoulaye Cissé ci jotaay bi toog. waaw salaam 2 minutes rek salaam. jërë ngeen jëf. xool seddatu na guy. li ñu naan. penalty ba ca Sadio Mané. buñ ko raté woon coupe bi du ñëw. penalty ba ca Sadio Mané. bu ko raté woon coupe bi du dugg Sénégal. waaye ngeen xam ni. boo tuddee baay kenn du mer soo tuddee yaay kenn du mer soo tuddee mag kenn du mer soo tuddee nag tubarkalla mbokk kenn du mer doom ji
mbaa yéen a ngi may dégg grand sëñ yaa ngi may dégg Moussa ana waa Ramdaan yéen a ngi may dégg del yéen a ngi may dégg asana ndongo doom ju tuddee nañ ko Ibrahima Waly Seck Ibrahima Waly Seck Ibrahima Waly Seck moom lañ tuddee doon amen lii ba koy def man rek nga woo dama loo gis ma ne ko doo ko tuddee kenn ku dul Waly Seck mu ne ma grand loolu wax ma ne ko lii laa wax man rek la ko woo wax man rek la ko waxtaan parce que rek ah Imam Mansour Ndaw nee na nañu jàng benn Fatiha salaatu ala nabi